هذا رسول الله يوم نزوله متقلدا بالحق والبرهان. waaw macha allah ba léegi sur Talibé TV ñu daje feeg waa Zawiya waa jamia bu Ndar ñu daje feeg sunu waajur Cheikh Ahmed Tidiane Sow mooy président bi macha allah sunu waajur Cheikh Ahmed Tidiane ñu ngi leen di ziara. ñoo ngi delloo ziar ñu ngi ñuy ñëpp di ziara ñëpp di balu xaq ñëpp ñëw nañu fi si jàmm ak salaam alhamdulilah rabil alamin ndaxte lii dañ ko yàgg di ko organiser ci ndigalu sëñ Abdoul Aziz Sy dabaax la woon mu jox ko sëñ Abdoul Aziz Sy al amin yore ko nekk personne morale bi parce que lii ñuy doxal fii ci Dakar moom la ñuy doxal sa Ndar jamia bu Ndar ni mu koy defee journée culturelle Cheikh Ahmed Tidiane Cherif noonu la itam lañ ko coordination di doxalee Cheikh Ahmed Tidiane Cherif moom nag sëñ Abdoul Aziz Sy al amin yal na yàlla yokk leeram moom moo doon suñu personne morale moom moo ñu daan taxaw ci organisation bi waaye bu mu fi jógee ba léegi itam macha allah fa tabarakallah sëñ Babacar Sy Mansour mi ngi koy taxawee comme ni mu ko war a taxawee lépp di jaar ci yoon macha alhamdulilahi rabbil alamin moo tax ñu jógee Ndar ñëw démb dañu nekkoon ci gàmmu sëñ Babacar Sy Mansour fa la ñuy fanaan xëy suba ñëw fii si organisation bi te incha allahu taala itam fi lañ noonu lañ ko fas yéene kon ba ba muy jeex ñu dem fekk jiwaat yeneen xew-xew yoo xam ne mu nga xew ca Ndar ci présidence su sëñ Babacar Sy Mansour toujours. waaw macha allah kii bi nga xam ni moom mooy journée Cheikh Ahmed Tidiane Cherif radiyallahu taala anhu historique bi lan la. waaw historique bi nga xamante ni bi lay dañu nekkoon fi benn jamono boo xamante ni bi lay il fallait absolument que Tidiane yëpp mën a regroupé wu. ñu mën a taxaw. si benn leitmotiv boo xamante ni bi mooy dundal tarixa bi. dundal tarixa bi que les jeunes taxaw di ko dundal jël le flambeau nekk ci ba tey jëlee macha allah fa tabarakallah lu ëpp 40 ans mi ngi nii ñu koy doxalee nii incha allahu taala chaque année muy am sañu mbokki marocains yi di fi teew sañu mbokki yeneen pays yi itam di fi teew macha allah mu nekk loo xamante ne fa tabarakallah ndamu Sénégal la yàlla na ko yàlla saxal. amiin yaa rabbal aalamiin waaw léegi ndaw ñi nga xam ne ñoo ngi lay seetaan bëgg tarixa bi lan nga ñuy dimbalee ci Cheikh Tidiane. waaw. bëgg tarixa bi xam nga tarixa Tidiane dafa nekk loo xamante ni li la d'abord dafay fekk ni da ngay nekk jullit ba pare boo nekkee jullit ba pare rek dafay daal di yomb te yomb bi itam moo di ni diisul sorewul itam waaw ndaxte li nga xam ne moom la laaj moo di ni lazim li mu laaj moo di xadara li mu laaj moo di ni wasifa te yooyu nekk na loo xamante ni lii la boo ko jàngee rek mokkal ko nit ki lu ko intéressé bu ko jàngee rek mokkal ko donc amul benn jafeñ-jafeñ amul benn diisaay amul dara loo xamante ni lii la mën na la gàllankoor ci lépp loo xam ne mën nga bëgg def dans ta vie amul benn problème macha allah xale bu ci bëgg ñëwal xale bu ci bëgg liggéey daas liggéey ku ci taxaw itam daa ci am li nga xam ne moom nga ci war a am ci incha allahu taala. macha allah damay dégg yéen saa ñu naan mag ñi ñoo gën a bëgg ndaw ñi Cheikh Tidiane. ah xam nga loolu c'est relatif parce que li nga xamante ni lii lay ndaw ñi noonu lañ ko bëggee noonu la ko mag ñi bëggee parce que boo ko nit ki li mu mos bu ko taxamti ko rek dina xam lan la waaw te mos naa ko neex na bàyyi naa ko kenn mos ko gis bon nag incha allahu taala dafay nekk loo xamante ni lii la daal mu di mag mu di ndaw ñëpp ci bokk yam lii daal la mu saf na kakama ca ka xam waaw boo ci duggee boo téye salaatul fatih incha allahu taala li nga xam li nga xamante ne incha allah macha allah jërëjëfati lii mooy Talibé TV ñi ñooy waa jamia bu Cheikh Ahmed Tidiane Cherif radiallahu taala anhu nekkee fële ca diwaanu Ndar léegi nag yéen mbokki internetu Talibé TV ñu leen di wax naan leen restez connecté incha allah journée bii nga xam ne mooy journée Cheikh Ahmed Tidiane Cherif journée internationale Cheikh Ahmed Tidiane Cherif lépp lu fi xew di ngeen ko seetaan ak Talibé TV en direct budul ak cun bëgg Bamba di ak oustaz Ismaïla wala soxna Fatima kon ñu dem ay ca xoole waale jotaay bi. هذا رسول الله يوم نزوله متقلدا بالحق والبرهان